juróom-ñaari waxtu ci ngoon xibaaru marax yi li ci gën a fës te ñu namm ko jukki niki tey nag ñu ngi doon amal ab CRD ngir waajal màggal bu Touba ca boobu leen ndaje Serigne Bassirou Abdou Khadre daal dina fay yëkkati ay kàddu ngir ñaax état bu Sénégal jaarale ko ci gouverneur bi ñu bàyyi xel wàllum assainissement ak ndox ca diwaan bu Touba ci jamonoy nawet bi ñu nekk. leneen ci ay ponk procès bi waroon a am niki tey diggante ki fi nekkoon capitaine bu gendarmerie Seydina Oumar Touré ak taskatu xibaar bi di Cheikh Yérim Seck dañ ko daal di dàkkandi rek ba àllarba bi ñu dëgmal ñaar fukki fan ak juróom benn ci weeru sulet bi ñu nekk. coowal ñetti téeméeri migrants yi nga xamante nag dañoo des sa wax bu Kinari wala sax daal di réer te suñu ëpp nekk ay sénégalais moom jëwriñ ci ñu dénk wàllum sénégalais yi nekk ca biti réew daal dina xaatim ab communiqué daal di koy wedd di ngeen ci dikk yaatali ak Cheikh Tidiane Thiam. brevet bu fin d'étude moyen daal di door ni ki tey ci àllarba ji fii ci réew bu Sénégal lim ba ñay def yooyu la examen ak naka lay tëddee ngeen ko dégg ci biir xibaar yi mbokk yi lii lépp ab tënk la bu ngeen taaxarloo tuuti ñu yaatal. dal leen ak jàmm ci xibaar yi ni ñu ko doon junjee ca bopp ba lañ koy doore procès en audience bi waroon am nag ñeel wàllum diffamation niki tey diggante taskatu xibaar bi di Cheikh Yérim Seck ak ki fi nekkoon capitaine bu gendarmerie Seydina Oumar Touré ñu gën ko xam ci capitaine Touré boobu le procès nag dañ ko mujjee dàqandi ba àllarba bi ñu dëgmal ñaar fukki fan ak juróom benn ci weerum sulet bi ñu nekk kile di Seydina Oumar Touré nag dafa porté woon plainte rek kile di Cheikh Yérim Seck ñeel wàllum diffamation moom mi la nag dafa jàpp ne rek Cheikh Yérim Seck livre bi nag mu daal di xaatim dippee ko Macky Sall face à l'histoire daf si daal di wax rek ci wàllum enquête ñeel wàllum affaire Sweet Beauté mbir ya nga xamante nag teg na ko ci ndoddam te dëppawul ak li nga xamante nag moo am ba tax moom mi lee daal di koy jébbal ab plainte nag boobu le mbir dañ ko enrôlé woon rek fukki fan ak ñeent ci weerum juin bi ñu génn laata ñu koy indi rek niki tey dàqaat ko ba àllarba bi ñu dëgmal. député yi fare ca coalition Yewwi Askan Wi ñoom li ñuy sàkku rek mooy assemblée nationale daal di jël ab ndogal rek ngir li ñuy toppee kile di seen naataango di Birame Souleye ñu daal di koy teggi rek ba jële ko foofu noonu ca kaso ba mu nekk ngir rek ñu sukkandiko ci article 61 bu constitution yooyu les députés di xam ne nag teg loxo bi ñu teg loxo seen naataango boobule ca pencu ndaw réew ma ñu dugal ko jamono ji ca kaso ba day violer rek article 61 bu constitution bi ak règlement intérieur bu assemblée nationale bi nga xamante nag day wax ne bépp député dafa am immunité parlementaire maanaam mbalaanu kiiraay tawaruñu ko rek yóbbu kaso tànk éliminé wuñ boobu lee mbalaanu kiiraay yooyu les députés yemuñu ci wane naan seet ak njàqare ci ubbite bi ñu ubbi information judiciaire sans autorisation bi nga xamante nag assemblée nationale daal dina koy war a def ñoom ñi le sax di sàkku rek ci ñu mu gën a gaawe ñu bàyyi seen naataango boobu le di président groupe parlementaire bu Yewwi Askan Wi ci fàttali moom Birame Souleye Diop nag ñu ngi ko yóbbu woon niki démb ca kaso ba ginnaaw bi mu amalee ab audition ak juge bi ñoom nag ñu ngi koy toppee rek bokk na ci ay mbir ya nga xamante nag mën na indi ak gàllankoor ci dalu réew mi ak jàmm ji fi am ak li nga xamante nag moo di offense au chef de l'état maanaam yëkkati ay kaddu rek jëbale ko ci njiitu réew mi to kaddu yooyu teg nekkul ginnaaw bi nga xamante nag yëkkati na ay kaddu moom mi lee fële ca conférence de presse bi maanaam ndaje ak taskatu xibaar yi Yewwi Askan Wi amaloon ñeenti fan ci weerum sulet bi ñu génn. ñu àddu wàcc leneen jëriñ ji ñu dénk sénégalais nekk ca biti réew Aïssata Tall Sall naka daal dina xaatim ab communiqué ni ki démb ca ngoon di weddi rek rumeur yi nga xamante ne am na ñetti téeméeru migrants yi nga xamante ne dañu daal di rek réer ci île bu Canaries moom mi lay di xam ne nag li ko dalee ñaar fukki fan ak juróom-ñett ci weerum juin jàpp juróom-ñeenti fan ci weerum juillet bi ñu nekk atum 2023 lu toll ci ñett téeméer ak juróom-benn fukki sénégalais rek la ñu daal di wallu ca wax yi nga xamante nag moo nekk ci réew bu Maroc ci jamono ji ñuy waxee noonu nag ab chavirement bu pirogue rek daal dina am fële ca diwaan bu Saint-Louis ba juróom-benn nit daal di si ñàkk seen bakkan ki ñu jàngatal loolu yëpp di Cheikh Tidiane Thiam ñu teewlu ko. ministère bi ñu dénk wàllum affaires étrangères ak sénégalais yu féetewu ci bitim réew daal dinañu weddi rumeur yi daw fan yi ci réseaux sociaux yi di yëgle ne lu tolloog ñetti téeméer ci ay migrants yu doon mbëkki ca îles Canaries ñoo réer ci géej gi ci ab xibaar buñ fësal démb ci ngoon gi ministère des affaires étrangères et des sénégalais de l'extérieur ñu ngi yëgle ne yooyu xibaar lu leen sax bett la fan yi weesu daanaka réseaux sociaux yi boobu la xibaar la ñuy waxtaanee ndaxte ñetti téeméeru migrants yu doon mbëkki jubali Espagne jaare ko ca îles Canaries ginnaaw ba ñu déparé diggante ñaar fukki fan ak ñett jàpp ñaar fukki fan ak juróom benn ci weeru juin bi ñu génn
ba léegi kenn amul ci ñoom benn nouvelle. rumeur yooyu doon continuer di wéy ba tey ba tax ñu xamoon ne mbëkkikat yi ñi ngi yégoon ci lu tollook ñett ci ay gaal ginnaaw ba ñu déparé ca commune bu Kafountine ci région bu Casamance ci sud Sénégal daldi jubali réewum Espagne jaare ko ci îles Canaries nga xam ne digganteem ak Sénégal mi ngi toll ci junneeg juróom-ñaar téeméer ci ay kilomètres. ci yooyu jamono sauveteur espagnol yi xamle nañ ci altine ji weesu ne dimbali nañ lu tollook juróom-ñetti fukk ak juróom-benn ci ay mbëkkikat yuñ xettali ci géeju Canaries. ginnaaw gi ministère bi ñu dénk wàllum affaires étrangères ak sénégalais yu féetewoo ci bitim réew daldi na yëkkatiku amal ay saytu ba yegg ci mujjee xamle ne yooyu rumeur yuy daw ci réseaux sociaux yi teguwul ci fenn. ci loolu la ministère bi di xamle ne li ko dalee ñaar fukki fan ak juróom-ñett ci weeru juin bi ñu génn jàpp juróom-ñeenti fan ci weeru juillet bi ñu nekk secouriste marocain yi xettali nañ lu tolloog ñaari téeméer ak juróom-benn fukk nekkoon di ay sénégalais yu nekk ci njàqare doon mbëkki jaare ko ci réewum Maroc. ginnaaw gi ministère bi ñu dénk wàllum affaires étrangères ak sénégalais yu féetewoo ci bitim réew ñu ngi dalal xel yi di yëgle ne consulat bu féetewoo ca réewum Maroc ñu ngi def seen kéem kàttan ànd ci ak autorité compétente yi ngir mën a teg ci anam bu jaar yoon yooyu les migrants ba organiser seen ab dellusiwaat ci mim réew. ginnaaw bi loolu yépp weesoo nemmeeku nañ tey jii ci alarba ji ci suba gi ca Brest bu Saint-Louis ab gaal bu fa këpp. ci li ñu jot a xamagum lu tollook juróom benn ci ay bakkan jot nañoo faatu yeneen ñeent ñoom ñi ngi dund. donte ne ñeneen ñu àndoon ci boobule gaal kenn gisu leen. ginnaaw bi ñu sukkandikoo ci ab xibaar bu waa RFM jàllale. ñi nga xam ne seeni bakkan rot nañ yóbbu nañ leen ci hôpital régional bu Saint-Louis. sapeur pompier teew nañ fa ngir mën a wër ñeneen ñi bokkoon ci boobule gaal te gisuñu leen. ñu fàttali ne gaal gi yeboon na lu tolloog juróom benn fukk ci ay bakkanu doomu aadama. comité bi topp waxtaan ya tukkee ca dialogue national bi mu ngi wéy di amal ab liggéeyam ndem sax bu fekkee tëj nañ de façon officielle yooyu la waxtaan waaye nag terewul ñu ngi gisante ngir rek indi ab déggoo ci yenn point ya nga xamante nag jotuñu see déggoo wala sax jotuñu see waxtaan ca discussion ya nekkoon ca commission ya ci noonee rek ci ñaareelu réunion bi ñu doon amal nit ki démb nag comité bi dafa daal di rek jël abu ndogal ngir soppe article 87 bu constitution bi nga xamante nag day wax rek ci dissolution maanaam ñu ndërmeel assemblée nationale di pencu ndaw réew mi boobile mbir nag ña toogoon ca boobile waxtaan daal di nañ si dëppoo ngir rek dindi alinéa 2 bu article 87. ginnaaw secrétariat national exécutif bu alliance pour la république ak conférence des leaders bu Benno Bokk Yaakaar député yi fare ca Benno Bokk Yaakaar ñoom tamit daal dinañu jox rek Macky Sall carte blanche ngir mu tànn ko war a jiite boobule coalition ca jongante njiitu réew ñu dëgmal ñaar fukki fan ak juróom ci weerum février atum 2024 ci noonee la député yi fare ca coalition Benno Bokk Yaakaar daal di rek engagé ngir parrainer cote ka nga xamante nag moom la njiitu réew mi Macky Sall daal di rek tànn rek ca boobule coalition ñoom ñi la sax di wax ne rek kooku rek lañ fa séenee daal di parrainé bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi ñu jot a am nag boobule candidat bi nga xamante nag moo war a diriger coalition Benno Bokk Yaakaar dinañ ko xam laata semaine bële di ñëw. ñu àddu wax ci leneen CRD ngir waajal màggal bu Touba atum 2023 nag amal nañ ko niki tey ca boobile ndaje ki yore kaddu yi Serigne Mountakha Bassirou Mbacké di xalifa général des Mourides Serigne Bassirou Abdou Khadre moom nag yëkkati na ay kaddu moom mi la nag di woo gouverneur bi ngir ñu gën a bàyyi xel ci wàllum ndox ak assainissement ngir rek màggal gu mucc ayib ca ñëy ñëw ca boobule diwaan di Touba Mbacké ñu teewlu kaddu yi Serigne Bassirou Abdou Khadre. bu njëkk bi mooy ndox mi ak assainissement bi ndax ndox mi xëy na fan yee forage yi paanu na ba ñoom def nañ ci ay jiw ba yu ci bëri wax nañ ne incha allah maanaam incha allah ne lu ci ëpp baax na liñ ci war a doon waat rek mooy juróomi forage yi nga xam ne dañ bëgg nañ ko def xëy na ñetti wala ñeenti ak feebar bi ci des feebar bi jàll ñu soññal ci ak jiw yi nga xam ne bëgg nañ ko def ndax màggal moom. neexut tamit ci bëri manqué ndox ndax foo xam ne Sénégal gépp la doon daanaka ñëw fa kon loolu dana def waaye nag ñu góorgóorlu ci yokk jéego yi ba nga xam ne nit ñi seen tuuraange dana wàññi ko ndax ndox moom fu manqué wéer dana fa yokk te dund bu sell fa yokk ba ca des mooy
entreprise bi nga xam ne moo yor assainissement bu Touba ndax ngoon bi defoon na ci jéego ba tàmbaloon na liggéey bi waaye liggéey bi it xaw naa yeex tuuti ñoom itam ñu ngi ci sonn ñu gën cee def yitte ak taxawaay ndax Touba benn taw la taw ko wala ñaar wala ñett weesu ko waaye dëkk bépp màgg na loolu nag li ko indi mooy ndax bi nga xam ne dafa yéeg moo ko yóbbu ba ca des it mooy tënk yi nga xam dafa yàqu booy génn da ngay teg tax ngay teg am na loolu kon ñaar yooyu daal bokk na ci yi nga xam ne warees na ko gën a sonn ñu gën cee def taxawaay fexe ba ndax wax nañu ne fi ñu war a pompe ndox mi rawatina fu mel ne ngiraan yi ak ngirëm foofu wax nañ ne am na ay jafe-jafe yoo xam ne lijjanti ko kon loolu góor nañ ñu ngi koy fàttali nga soññi ko ñu def ci taxawaay ndax màggal bi di Thiès motu du ñaari weer. examen brevet bu fin d'études moyennes nag daal dina door ni ki tey ci àllarba ji ci Sénégal atum ren nag lu toll ci téeméer ak juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeenti junne ak ñetti téeméer ak juróom fukk ak juróom-benn ndongo nag ñoo war a amal yooyu les examen ñu séddale leen ci junne ak ñaar téeméer ak juróom-ñaar fukk ak juróom-benn jury nag yu ngi nekk rek ci junne ak téeméer ak fanweer ak juróomi centre d'examen moom mi la di directeur des examens ak concours Pape Baba Diassé moom mi la nag di xam ne nag am na yokkute atum ren bu toll ci juróom-ñeenti junne ak téeméer ak ñeenti ndongo rek yu yokkute buñ ko xaymaa rek ak atum 2022. bu weesoo xibaaru biir réew yi dañuy daw wutali xibaaru biti réew ku ñu jàngale yenn ya nga xamante nag am na ca biti réew di Astu Balde ñu teewlu ko. écrivain tchèque bii di Milan Kundera te nekk sa France moo génn àdduna niki tey ci fukk ak ñaareelu fan ci weeru juillet atum 2023 atam mat rek ci 94 ans. Milan Kundera téere bu gën a siiw ci yu mu bind mooy l'insoutenable légèreté de l'être mu bokk ci mujjantelu génération de grands romanciers de langue européenne bu 20e siècle. Milan nekkoon bindkat bu mag mission nekkoon bind ay comédie sociale maanaam bind nekkinu nit ñi ak bind politique jaarale ko ci ay fiction xelam màcc ci critique sociale waaye it tamit ci réflexion philosophique. ci atum 1995 la Milan Kundera ak soxnaam bii di Vera gàddaay sa France ngir daw jëfinu gouvernement tchécoslovaquie communiste. niki tey ci àllarba gi xemoo ko ñaareelu bu fanu sommet Lituanie bi la njiitu réew mi Ukraine bii di Volodymyr Zelensky daje ak dirigeant kuréel bii di OTAN. ñu bëri ci participants de l'intégrité de l'Ukraine au sein de l'Alliance mujj ñoo teew sa ndaje ma waaye kuréel gii di OTAN lu mu xamle rekk mooy dinañu dimbali Ukraine ci lu soxal wàllum sécurité waaye Ukraine ci jamono ji du mën a am invitation buy tax mu bokk ci OTAN tant que guerram diggante Russie bi yembagul waaye réewum Ukraine ak njiitam bii di Volodymyr Zelensky du lii lañ doon xaar ci njiitu réew yu teewoon sa sommet Lituanie boobee mu xamle rekk ni ko donte bokkul ci calendrier d'adhésion bi te mu doon lu ko yitteloon lool dina sàmm wanteek ak dige yi nga xamante ne wax nañ ko ci lu soxal sécurité Ukraine bi te yokku ci rekk ni ko Ukraine su bokkee ci OTAN loolu ndamu OTAN la. commission électorale bu Thaïlande ñoo bëgg rekk wàccee Pita Limjaroen Hendra ci poste premier ministre bu mu occupé lu ko waral mooy dañ ko dut baaraamu tuuma ci am ay part ci benn groupe de presse te ñoom seen loi day aaye ab politicien am groupe de presse. commission électorale bi lu mu xamle rekk mooy jot na ay éléments yu mat sëkk yu ñu mën a déposer ci cour constitutionnelle bi ci lu soxal dossier député Move Forward bi. xibaar boobee jur na ab coow bu rëy sa Thaïlande ndaxte askanoo lu mu doon xaar rekk mooy tabb bu njiitub gouvernement te Pita rekk moo nekkoon nit bi ko yelloo ndax partim bi te mu doon njiit bi ñoo gañe woon ci élection yi atam toll ci ñeenti fukki at ak ñaar. parlementaire bii di Pita Limjaroen Hendra moo ngi def kéemtulaay kàttanam ngir bañ a dugg prison moo ngi it tamit sàmm wanteeg ak mbalaanu députéem yi ngir mucc ci daan yi koy teree def politique fekk ñaari fukki at.
tirage au sort ñeel segg gi ñuy segg ñu war dem ca coupe du monde atum 2026 fii la ci diwaan bu Afrique dinañ ko amal niki ëllëg ca Abidjan bu ñeenti waxtu ci bëccëg daal di jotee ginnaaw bu waa confédération africaine bu football amalee seen ñeent fukkeel ak juróomeelu assemblée ordinaire ca boobule diwaan. ca boobule tirage juróom-ñeent ci ay groupe nag lañ leen fas yéene séddale ñu jël premier ci groupe bu nekk dañuy daal di rek qualifié ci saase ca coupe du monde ba war a am ci atum 2026 ca États-Unis Canada ak Mexique ñeneen ñi nga xamante nag ñoo di ñeenti meilleur deuxième yi dañ leen di boolewaat rek ab tournoi match barrage file ci diwaan bu Afrique ki ci jël premier ci ñeent ñooñu nag mooy dem ca tournoi barrage bu FIFA ca boobu leen ndaje nag ni ki ëllëg ñeen fa xaarandi ay kàngam ñu ñeel wàllum football africain ku ci mel ni Didier Drogba ak El Hadji Ousseynou Diouf ak seen yeneen ni naataango boobu lay élément sax mooy ndar képp xibaaru marax yi réaction bi di leen jaajëfal ci topp gi ngeen topp M7 TV di leen ñaan guddi jàmm te di wasaaku si yéen wasalaam